noonu kon ci sonnek suñu borom googu ci la sëriñ bi ajoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wéyal ab liggéeyam li jëkk ci liggéey bi mu daan liggéeyal yonente bi mooy taxawal sunna si yonente bi ci njëlbeen ba ca mujj ga njëlbeen ga mujj lépp taxawal sunna si yonente bi ginnaaw ba faratay jàllee ci xeeti jaamu yàlla yépp na nga taxawal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tudd yonente bi di tudd ay martabaam ay manaqibam ci di ko tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam sëriñ mës a génn cadre tawhid bu set wecc ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu ko génn comme ni mu waxee dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadu li samadi ñaar yooyu diggante yàlla yonente bi diiniya tawxidu ilahi nnaasi bi sunnatil maahi munal unnaasi wax nañ sama diine mooy tawhid ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na fu mu waxee ne kasbiya tawxidun wa mathun lin nabi alayhi taslima ghafur lil muslim sama pàgguteef lépp mooy tawxid ak wéetal yonente bi ak wéetal yàlla ak tagg yonente bi dundam bépp mu seddle ko ñaari xaaj at mi mu seddle ko ñaari xaaj benn xaaj bi julli ci yonente bi des tagg yonente bi salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta ma tisay al itisaau mooy jaamu yàlla ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy roy noonu la dundee moom sëriñ bi naka noonu murid yim daan yarit ci loolu yi la leen daan yar yàlla def barke ci yaram boobu mbooloo mu bare jariñu ci moom ba ña daan génn ña jëkk a génn mu jëkk leen a yeewi dañoo dem ñoom itam doon ay rootukaay yu ñuy roote ñuy tarbiya di defare ñoom itam ci kenn ku ne nag ca kem na nga tànq ci géejug sëriñ bi rek kii ma ngay jàngale alquran am ci cër bu rëy kee ma ngay jàngale xam-xam am ci cër bu rëy kee ma ngay tarbiya nit ñi ci ay jikko am ci cër bu rëy kenn ku ci ne na nga tànq ci moom te yooyu yëpp ni moom la sëriñ bi boole woon di leen ci yar lañ seetlu woon mooy kenn mësu fa bàyyi ko dellu ca fa mu jóge woon te du gis nañ ci ay doxinam ak i melokaanam akuk toroxloom akuk farloom ak sax gu muy sax ci lu koy amal njariñ loo xam ne duñ amati sikki sàkka ci ni kii lii mu nekk moo gën lañ nekk ku fa mas a bàyyi ko rek foo dem yaa leen di gën a rafet aw doxin gën leen a toraxlu nit ñi lañ daan xëccoo mooy ay daraja kenn ku ne jàpp ne yaa gën sa morom sëriñ bi la muy jëkk a def ci nit ki mooy bu demee ci nit ña day defar boppam ba dañuy wëlbatiku di defaru ci moom boppam lay defar waaye du jóg ngir defar nit daana wax ne nit ki day yar boppam ngir mën a ànd ak nit ñi waaye du jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak moom wala mooy yoonu sëriñ bi da ngay yar sa bopp ba mën a ànd ak ñun waaye du caagin da ngay jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow melokaan yooyu nag buñ ko gisee ci nit ñu baax ñëpp jamono bu ne dañuy xëccu jëm ci lu baax loolu moo waral mbooloo mi di toftaloo di walwali def genn saawo rek jëm si ci moom ñi ay borom xam-xam lañ ñi ay sëriñ lañu ñi ay jàngalekat lañ wet gune mbooloo dafa bàyyi ko ci ñi nga xam nag ñoo jiite woon adduna ak ñi jiite woon diine doon ay boroomi cër kilifa yooyu nga xam nag ñoo doon borom cër yi muy sëriñ si ak borom xam-xam yi ak jàngalekat yi biñ fàqee jëm si ci sëriñ bi kon niti kese yi daan topp ci ginnaaw ñooñu moom taxuñ dee si wax loolu moo fàqaale ñëpp ñu ñëw def ay mbooloo ku ñëw ba dem bala ngaa àgg sa kër sax sa xel nekk ci dëpp daanaka doo doyal ngir liñ gisoon ci ak taxawam gum taxaw ci buntu bi yàlla ak sànni gim daan sànni di duusi xikma yoo xam ne jotaay boo xam lu mu gàtt rek nga jëlee fa njariñ lu rëy wax nañu ni dafa am ku ñëw taxaw di déglu sëriñ bi muy wax loolu yéem ko lool
mu waxee ba noppi mu jox sëriñ Mbay Jaxate sàll bi mu waroon fas mi mu waroon ne ko joxal ma ko ne ko jox naa ko sama sàll bii ngir lii muy wax ci yàlla waaye sëriñ bi ne ko na ñëw ma jox ko sàll wu gën ci moom wii bu ñëwee sëriñ bi tomb ñetti tomb ne ko li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def ñetti tomb yi mooy li mat benn bi mooy li mat a def tomb ñaareel bi mooy li matul a def tomb ñetteel bi mooy li ëpp a def li mat a def mooy jaamu yàlla ngir moo lay may àjjana di la musal ci safara li matul a def mooy fo ngir du la may dara du la musal ci dara li ëpp a def te bu ko sax xel xalaat bu mu ko waxee dafa dindiwaale tomb ba sànni ko te bu ko sax xel xalaat nag mooy ak mooy yàlla kon duusi xikma yooyu ba tey la daan duusu fu mu toll ak liñ xam ci moom ci jikko yu rafet aku tab goo xam ne suñu borom a ko ci dimbale ndax lam ko ci dimbale mooy dafa xëcc ci àdduna jox ko dajalee àdduna jox ko ak teggin yu rëy yu kawe ak jëflante yu rafet loolu tax aw turam daj tasaaroo réew mi kapp nit ñëpp di banamte ko ak xetam mu mujj doon waxtaani guddi yi ci ëtt yi doon waxtaanu ñi war ca kaw raxle doon béréb doon gëstukaayu gouvernement yi tàmbali ci gëstu buñ dajaloo ca seeni diwaan mbaa assemblée ba tey seeni waxtaan mooy mbirum sëñ bi di lijjanti ba xam fu mu jëm ak lu ko tax a jóg waaye moom radiyallahu anhu mësta dañ ca nam meloon di wéet amul kenn kum wétali ko ku dul yàlla amul benn àndaale bu mu jàpp bu dul ci yàlla yëngutuwut mbaa muy dal ndare ci yàlla ak lu neex yàlla ak ngërëmul yàlla ci biir loolu benn boroom xam-xam du ko mën a bañ kenn ku maandu du ko mën a bañ kenn ku maandu maa nga am xam-xam doo ko mën a critiquer ndax gisuñ ci moom dara lu ñu war a mën a critiquer moo tax ñëpp ñaar képp lañu woon wala ñett kii day soobu si ànd ak moom kii ñëw jébbalu si kii di xaymeem bu jébbalu si wutit xaymeem li mu nekk di ko rafetlu noonu la doxe ba daanaka buur yi këri buur yi ñëpp ña ca bokk dañoo mujj ñëw jébbalu si ci moom lu ëpp ci buur yi Kajoor ak Bawal lu ëpp ci ña bokkoon ca nguur ga niti nguur ga Kajoor ak Bawal dañoo ñëw jébbalu si sëñ bi loolu tax siiw gi gën a dolli ko mbooloo mi gën di yokk yàlla it dogalal ko giir gu ne ña ca doon tànneef ñooy ñëw di jébbalu si ci sëñ bi giir gu ne rek tànneef yi ñooy jëkk ñëw ci sëñ bi kilifa ya ak doomi kilifa yi loolu moom sunu borom dafa ko jagleel ci njëlbeen nga ak ci mujj ay taalibeem dëkk bu ne ak métier mu ne ak giir gu ne kilifa ya lay doon ñaar ña leen topp dootu leen topp te it kenn mësta manqué daraja topp ko te du yàlla yëkkati na la ci sa biir nawle ba nga xam ko ba doo ko natta bi mu mel ne sunu borom dafa sose ay mbiram da ko fondee ay kilifa mel ne loolu la sëñ bi jubloo junj ci benn lenn ci xasida yi di wàqanteeg sunu borom ni ko nafaatani fanfa biyal iyaala yaa man xawal amira wal aqyala jariñ nga ma kon na nga jariñ sama njaboot yow mi yilif buur bi ak i kàngamam loolu nag boo amee dana tax ñu di ko fuglu gouvernement bi di ko bàyyi xel di bàyyi xel ñi ko topp ndax siiw na waaye liñ ko xamee woon mooy xam-xam ak diine ak ko sàmmonte te ñu bare ci nit ñu baax ñi it doon nañ séentu ci moom ak wilaaya loolu moo waral ñi nga xam ni boroomi xam-xami àdduna lañ àdduna képp lañ bëgg te
xuusuñ ci yoonu yàlla dañuy daal di tàmbalee am luñ gis seen diggante ak moom tàmbali ko woon gannaaw ndànk par ndànk ngir ni muy doxee niti àdduna yi day feeñal seen awra ñoom borom xam-xam yi di àdduna yooyu borom xam-xam yi diine yooyu nga xam ne àdduna képp lañ doon sàkku ci seen xam-xam ni sëriñ bi doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra bañ gum bañ seeni alal sori gum leen di sori ñàkk gum ñàkk mu daranteeg ñoom loolu day feeñal seeni awra naka noonu niti àdduna yi it dañ ko daal di bañ ngir léegi amut ak ñoom maslaa seeni alal bëgg ko murit yi ko gëmit ci doxin woowu lañ daan dox noonu lañ leen di woyofale ba tax na kon boroom xam-xam yi diine yi nga xam ne àdduna leen taxoon di sàkku xam-xam moom lañu bëgg sëriñ bi day metti ci ñoom naka noonu niti àdduna yi it sëriñ bi day metti ci ñoom ngir amul mel ne maslaa ak ñoom waaye nag ñi nga xam ni boroom xam-xam yi ëllëg lañ te mooy boroom xam-xam yi sellal te wéral seen diggante ak seen boroom ñooñu moom dañ koy bëgg méngoo ko nangu mbiram ñee it lañ koy bañe bokk na ci lañ koy bañe murid yi leen woyofal te woyofal seeni murid yi it daanaka bu dee boroom xam-xam yii nga xam dañoo bëgg àdduna bokk na ci lañ koy bañe murid yi ni ñu ko fonkee ak ni ñu ko réyale keneen comme doone noonu ngay woyofa ci seen xol noonu ngay woyofa ci seen bët loolu tax ñu bañ leen bañ ko loolu moo waral nag njàmbat yi bari ci fànn gu ne lenn li mi ngi jóge ci jullit yi yeneen njàmbat yi ci des mi ngi jóge ci buur yi ndax bu dee jullit bi la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat ku ci dul ko sellal diggante ma borom la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat mooy day ragal mbooloom fàq dem mujj sëñ bi te it daana am nag benn lu ci ëpp seen mbooloo dañu daan fàq dem ci sëñ ba ngir yàlla lañ doon xeeñtu te fee lañ ko yëg buuru adduna bi it li tax mu di ko bañ mooy mbooloom lay bañ ñuy fàq di dem ci sëñ ba ndax ba tey loolu daana am na benn yu daan fàq ci ñoom ñu bare bari sax di fàq di ñëw loolu nag lu mënta ñàkk la ndax yonente bi ne woon na jullit ci diggante juróomi mbir lay nekk la nekk ci diggante jullit bu koy eñaane ak naafiq bu koy bañ ak yéefar buy xeex ak moom ak seytaan su koy réer ak bakkan buy xëccoo ak moom te it nit koo xam ni dangaa jekki-jekki ni fëll ci sa biiri nawle kawe leen fokk rek loolu yi du ci mën a ñàkk sëriñ bi juróom ñii yonente bi wax ne jullit bu ne yaa ngi ci diggante jullit bu lay eñaane ak naafiq bu lay bañ ak yéefar buy xeex ak yow ak seytaan su lay réeral ak bakkan buy xëccoog yow sëriñ bi sikk amul ci ni moom seytaan yàlla musal na ko ci ragal yàlla wattu na ko ba mënta topp bakkan ko ñett ñee fi des muy ki koy eñaane ak naafiq bi koy bañ ak yéefar bi xeex ak moom ngir balaa bi suñu borom dogal ci ab jullit bu mu tànnal ay cër bu ne mu war ci ajar war a jaar jot ci balaa bi nga xam ni képp ku suñu borom tànn da nga ci jaar muy aji iñaan ji ak ay naafiq bi ak yéefar bi te yonente bi nee na nit ñi gën a tar ab nattu ci nit ñi mooy yonente yi ñu gën a topp ca ñu gën a topp ca te bokk na ci balaa yu tar yi fitna yi soppe bu réer ak pexey noon bu amum xel loolu it yàlla nattoo na ko ñi ay soppe lañ bëgg nañ ko lool waaye ak umpule ñee doon ay noon ba noppi bari pexe lool gudd ay xel la ci des nag mooy posé nopp jege ñaale yi nga xam ne mbokki diine la ñuy doon ci nit ñi nii rek nga xam ne duñ doon ay borom xam-xam duñ doon ay nit yàlla ba tey ñooñu itam seen posen day royaat di ñëw ci moom jullit yi sax lu bari ci seen i njàmbar duñ ko mën a fésal ngir mbirum sëñ bi dafa leer ci mbirum diine leer ci xam wàllu xam-xam leer ci nekk bu nekk ci yoonu sunna wu leer ak yoonu nit ñu baax ñu njëkk ñi kon lu fi des
la fa des mooy mbooloo mi fàq jëm si ci moom bàyyi leen nag di dolli ko jamono bu ne ba noppi nag ñi ko gëmit woyefal lu dul sëñ bi woyef ci ñoom ñenn ñi bàyyi seeni mbokk bàyyi ñañ xamoon féete ci liggéey bi ànd ak lenn nag ci majso bi nga xam ne duñ mën a dékku mukk kuy woyefal mbirum sëriñ bi ñi ngi xeex ci yoon wi yooyu yëpp nag buñ ko dajalee bokk na ci li tax njàmbat yi bari di tasaaroo ba jafe-jafe rek du mën a ñàkk am bu it lenn ci majso bi yaa ngi feeñ ñii dañ yéeg ba ci kaw garab ñu xaw fa daanu suuf loolu benn jeexit yooyu yëpp nag buñ ko boolee mooy sabu njàmbat du mën a ñàkk ci diir boobu ci lañ ràññikoo ci tur ñu di leen wooye ay murit ci diir boobu ci lañu ràññikoo ci ñu di leen wooye ay murit ràññiku nañ ngir sóobu gi ñu sóobu ci loxol sëriñ bi sóobu yoonu iraada ci loxol sëriñ bi mun ñu sóoboo tax na ñu di leen wooye al muridoon ndax ñooy mbooloo ñu jëkk sóobu rek topp ab sëriñ di ko tarbiya wu futti ko bàyyi lépp noonu donte ay xaadira ngi fi woon di ay murit ay tijaan nekk di ay murit nii ñu ko sóoboo kenn da ko sóoboo wutoon noonu moo tax bu dee boor yi ak kàngam yi ñoom dañ daan jànkonte ak murit jànkonte yu metti fitnaan nañ leen nangu nañ seeni alal lu ne def nañ leen ko mbir mi di gën a dolli ko rek di gën a dolli ko rek di gën a metti waaye lu mu gën a metti nit ñi gën a jeng jëm ci sëñ bi loolu mooy leeru dëgg ndax xiraq la ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ab bataaxel di ko woo ci diine dafa wax ni kii di woote diine ji ndax am na fi ci dëkk bi ñu jóge ci réewam ñu ni ko waaw ñu dajale mboolem arab yi jóge woon Makka doon commerce sa foofu ci Saam boobu Abu Sufyaan ma nga ca boobu jëbbuloogul Hiraql dafa wax ni kii di woote ab yonent ana kan moo ko gën a jege ci yéen ci ak mbokk Abu Sufyaan ne ko man boobu moo ko gën a jege ci mbokk mu ne ko taxawal nii mu taxaw ci kanamam ñi ci des mu taxaw loolu ci ginnaawam ngir nee na dafa bëggoon bu fenee mu xam ko ci ñee ci bëti ñee waaye li ma jubloo foofu rek bokk na ci laaj yam ko laaj dani ko dañuy dolliku wala dañuy wàññiku ña koy topp mu ne ko dañuy dolliku mu ne ko ndax mas ngaa gis kenn dugg ca ba mujj mu mere ko weddi dem mu ne ko déedéet mu ne ko loolu leeru nubu wala leeru suñu borom bu duggee ci ab xol du ko jënd dara bay bàyyi naka noonu it mbirum suñu borom bu tàmbalee day tuuti waaye day dolli ko waaye mbirum sëñ bi lu tartar yi gën a bari ci seen diggante ak nit ñi ñu gën a jeng jëm ci sëñ bi gën koo bëgg gën a walwali jëm si ci moom noonu la buur yooyu du defee lañ man lépp ba mujj nañ njàmbar yi ñu daan njàmbar ma ñu yóbbu ko ca gouverneur général ca Ndar tuumaal leen fa tuuma yu baree bare gouverneur bi laaj leen ana seen sëriñ ñu ne ak fan lañ sosoo ñu ne ko seen sëriñ mooy Cheikh Ahmad Bamba boroom xam-xam la jaamukatu yàlla la xamuñ ci moom dara ci muy tooñ kenn xamuñ ci moom dara boroom xam-xam yi xamuñ ci moom dara lu ñaaw mun leen kon da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ baatu joxe googu mu joxe ndigal ni génnee leen ñu dem ci seen sëriñ ci dëkk ba seen sëriñ nekk ci mujjug Bawal te mooy Touba loolu nag ci lañ amee occasion daal di fàq dal ci kaw murid yi ci waat gu ne lakk seeni kër jël seeni mbay dañ amoon ci alal ñu nangu ko
bundu xataal yi métti ñu bundu xataal yi ko ñu daal di dajaloo ñëw ci sëriñ bi bañ ko jàmbatee mu bind bataaxel moom sëriñ bi gouverneur général wax ko li xew ak ni mu amee waaye gouverneur bi daal di yable moom itam def lu ay gëstoom waaye gisul dara luñ leen war a ragale gis nañ daal dara sababul mbir mi lu weesu iñaane leen benn buur yee leen iñaane ña ca des di ay jullit ni ñoom it fiir guñ fiir ci seeni taali bi ak ñi leen daan topp moo tax ñu di leen jàmbat waaye defuñ dara lu leen war a jàmbate noonu nag la gouverneur général joxe ndigal ni nañ bàyyi murid ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk li fekk ràññiku wuñ ci ñàkk a sàmmonteeg loi général bi loi bi rek mbaa ñu ràññiku ci ñàkk a topp seen diine islam dama leen digal li fekk ràññiku wuñ ci loolu nañ leen bàyyi ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk bu leen ko dara xew-xew boobu mi ngi nekkoon ci diggante 1306 1307 noonu rambaajkat yi dal iñaankat yi dal tuuti waaye jamono boobu sëriñ bi mi ngi Tuubaa la mu leen daan digal ñoom murid yi it ginnaaw bu mu defee la ko la mu war a def ci digganteem ak ñoom ci wàllu zaahir te mooy bind bataaxel ki nga xam ne moo joxe ndigal loolu pour mu lijjanti ko yëpp da leen di dajal nag di leen digal muñ di leen dëgërloo di leen di yëkkati seeni itte ba mu yéeg ci ittey saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan leen wax ni leen saxaaba yonente bi day daje nañoo lu gën a tar lii ngeen dajal ndax rey nañu ñenn ñi tuur nañu seeni deret ñenn ñi nangu nañ seeni alal ñenn ñi génn nañ leen ci seeni kër te loolu duxul seen diggante ak leen mu sàkk ba dañoo mujj am taggu sunu borom mu leen tagg ne lil fuqaraa il muhajirin alladina uxrijo min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruuna allaha wa rasulahu ulaika humu saadiqun ni leen muñ guñ muñ moo tax ñu am taggu yàlla woowu ni leen yéen xanaa xamu leen ni ñooy seeni bàyyi ci diine kon tiitaange ji ak fër-fër ji li ko war a waral ci yéen te yéen de moo ne xanaa dee sax war naa doon lu tuuti ci yéen te yonente bi mooy seen royteef suñu borom wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaaha wal yawmal aaxir muñ leen te képp ku rafet ku ñaawal seen digganteeg moom it yéen ngeen rafetal rek ku ñaawal digganteem ak yéen ngeen rafetal seen digganteeg moom idfa billati hiya ahsan waaw fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim lu ma doon nañ ko défendre bu rafet rek yéen ku ñaawal jëm ci yéen na ngeen rafet dem ci moom loolu mën naa tax ñi leen bañoon soppi ko doon ay soppe te loolu ak muñ ko mën a may yéen daal na ngeen bàyyi xel li suñ borom wax ni yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim xanaa suñu leen dee woo jiital ma ci seen kanam loolu war naa daal seen xel te bu boobaa ke leen di bañ du leen naqari waaye sax bu leen masaan waar dañuy màndi ci ndoxam waaraate moom yi dañuy daal di sawaraat ñi jóg di fecc ñi jóg yooxu ñi jóg daan way jël noonu la sëriñ bi nekkeek ñoom foofu yi ba nim toxoo Tuuba dem Jolof toxoog sëriñ bi ci Tuuba jëm Jolof nag jóge Jolof te mooy Mbàkke Bari dem ci tukkib géej gi toxu bi dafa am ay sababi zaahir am ay sababi baat sëriñ Mouhamadul Amin day wax ni sunu sëriñ di doomi nijaayi sunu sëriñ sëñ Mbàkke Buso moom sëñ Mbàkke Buso moo ma nettali nee na nettali na ko ni ko li sabab sëñ bi toxoo Tuuba sanc Jolof
mooy nit ñi biñ baree ci Tuuba ba ñenn ci taalibe yi denc ay soxna nit ñi ci desit toxoo ci yenn ci dëkk yi ñëw sanc si Tuuba ñi doon tarbiyewu dal di jaxasoo ak ñeneen ña ca des loolu yi daa bokk ci li yàq programme bi mu bëggoon dafa am programme bi mu nose woon dafa am ponk bu ci yàqu mooy li mu bëggoon mooy ñiy jàng xam alxuraan ak xam-xam nekk ci ak wàll ñiy liggéey nekk ci ak wàll ñoom ñaar bëggul ñu jaxasoo waaye li gën a disaat ci moom nag mooy ñooñu di jaxasoo waat ak nit ñi nga xam ne bokkuñ ci ñoom jàngkat yi day bëgg ñu beru liggéeykat yi beru bëggul ñu jaxasoo ci biir loolu ñoom ñoo ñii di tarbiyewu noonu ñii di jàng ñii di bay bëggul ñu jaxasoo nit ñi nga xamante ne bokkuñ ci ñoom loolu benn la ci ba ca desaat mooy dafa amoon cofeel lool ci aji moom sëriñ bi ak siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba daana ko wax na ko lenn ci ñi mu daan waxal waxi biir wax na leen mbirum aji googu sëñ Modou Lamine nee na am na kenn ci taalibi gànnaar yi Mauritanie ñu bokk ci waa Daymaan ku ñuy wax Mohamad ibn Hamd al Abhami wax ne sëñ bi benn at moom yi rek ca Touba wax na ko ni ko ndax am nga cofeel ci siyaara ji Makka ak Madina nee na ma ne ko waaw ana fu ma koy jële nee na sëriñ bi ni ma demal ca sa waa kër nga waaj te bu at sa mujjug at mi nga ñëw balaa at mi jeex nga ñëw ndax dama bëgg a ànd ak yow nu aji nee na bi ma demee di waajal sama bopp di waajal sama njaboot jékki-jékki dégg yëngutu yi ak tartar yi nee na ma ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun muy coow yu bari rek sëñ Mbàkke Buso nee nag bi loolu amee fër-fër jooju am ci ñaari mbir yooyu muy jaxasoo gi ak bëggum bëgg aji ñaar yooyu fees xolam dell moom sëriñ bi sëñ Mbàkke Buso nee daf maa woo waxtaan ceeg man diisoo man ci bëgg a sos béréb boo xam ni dafay mën a ràññatle diggante ñaari kuréel yooyu muy ñiy jàng ñeneen ak ñeneen ñi ci des xàjjale mbooloo mi tarbiyewu ak ñeneen ñi fi ñëw di saare dem ñoom ci seen jëm bopp yi mu xàjjale leen diggante ñuy jàng ñuy liggéey ñu ko daal loolu dama ci am xalaat ngir ñiy jàng mën a jàngale nee na booba it la tànn sëñ Daam Abdourahman ngir njàngaleem alxuraan tànn it rakkam borom daaru ngir njàngaleem xam-xam mu bëgg leen yóbbaale ñoom ñaar ak mbooloo miñ yor ci béréb bu yees boobu mu sos bañ faa yóbbaale keneen ci njaboot gi nag ñi nga xam ne boroomu njaboot lañ ci taalibe yi des fi daal ne ma yow nag kon mën ngaa des fii ci Touba doon magum njaboot gi mu wax ko sëñ Mbàkke Buso ne ko mën ngaa des Touba yow doon magum njaboot kilifa njaboot gi boo fee ñiy siyaare si di indi ay addiya bu ñëw yem fi yow yaay xool daal ba koo ci jàllale si nga ku ci mën a yegg si waaye ku ci mënta yegg si nga téye ko waaye loolu sa xalaatu bopp lay doon waaye loolu lépp ñu yëgoo ko rek maag yow sëriñ Mbàkke nee na ma dëppoog moom ci xalaat boobu nee na ma ne ko waaw loolu de xalaat bu am barke la rafet na incha allah nee na sëñ bi daal tàmbalee waaj waaye nag ci suuf di waajtaay boo xam ne feeñut ñu néew daal ñoo ko yëg ci ñi nga xam ne dañoo sës ci moom bi mu ci dogoo nag bi mu dogoo ci dem te boobu fekk ne nee na sama wayjur muy nijaayam yëggagu ko sëñ Buso bi te boobu nee na sama diggante moom daf cee noppi woon rek daanaka daf ma ko bàyyee bu wóor mel ni ajowoowu ma sëriñ bi mu demee ba dogu it xam ne mëneesu ko koo ñàkk yëgal mu dem yëgal ko waaye loolu diis ci moom lool diis ci sëñ Buso bi lool disaay gi mooy dafa xam fiiru buuri Jolof ak seenu ñàkk mën a muñ ndax dañoo wuute daal ak waa Kajoor gi mu nekkoon naka noonu doomi soxna ya nekk foofa it ba tey duñ jox kenn seen doom duñ joxe seen doom daanaka kon ba tey foofa wuute nañu ko ak waa fii te duñ mën a muñ ku ñëw di jël seeni doom
mu doon ragal rek sëñ bi ñu di ko bàyyi ko ci ñaari côté yëpp doomi soxna yi ak caddu yëpp di ko takkatoo rek loolu rek la doon ragal moom sëñ bi soon tere na ko waaye du tere rek jëxran nag dafa ko tere ci gaaral rek won ko daal dafa nekk ci ay yàqu-yàqu nii ngir bëgg rek xelam dëpp won ko sew-sewi aada yi réew moom yi waa dëkk boobu muy Jolof mu xamal ko it ni ko moom bëgg-bëggam moom mii dëppoo ak seeni aada ñoom waaye boobu fekk na sëñ bi dogg lool rek comme ni nga xam ni noonu la nit yi tasawuf yu mag yi baaxoo dogo ñoom wéyal seenu dogu dañ ko boole ci seen cosaani tariixa naka noonu dogu ci dara bu mu jàgg nga bàyyi ko it ñoom xeetu murtad lañ ko jàppe daanaka dee sax leen ko gën noonu la sëñ bi laxase ci weeru Sawaal ci atum bay sasin te mooy 1312 dem Jolof noonu la ànd ak ñoom dox ba Mbàkke Bari ngir béréb yi njëkk a jot jëkk ñuy àgg Mbàkke Bari ndox amu fa loolu kon mooy sababu zahir bi tax sëriñ bi toxoo Tuuba dem Mbàkke Bari mu des sababu baatin bi lu mën a doon mën naa am zahir ak baatin sababu baatin bi nag dañuy wax ne ginnaaw juróom-ñaari at ci bi mu sancee Tuuba wala juróom-ñaari at yu manqué tuuti biir weeru koor ci atum bay sasin 1312 yooyu ni ko sëriñ Abdul Ahad nag la dafa doon def li'tikaaf ci Daaru Xudus ci jàkka ji sëñ Mbàkke Madina salaatu defaroon da moo ko tabax sax ba muy def li'tikaaf fale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu mu jaayanteeg moom ci di ko liggéey bëgg ko liggéeyal liggéey ba mu niseeroon ca atum assasine ñu waxee ne wax adhara al xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi liggéey bi mi ngi ko feeñal ci atum jaysasi waaye xolam moom ma ngi ko dencoon ca atum assasine bi mu jaayanteeg moom fas yéene liggéeyal boobu ba noppi ni ko nag dama bëgg a bokk ci mbooloo mii ànd ak yow boobu yonente bi mu koy feeñu mi ngi ànd ak saxaaba yi ahlu badar nee na yonente bi ni ko ñii ma àndal leen day la ci daan boole nit faat na ndax tuur deret la ci daan boole nit te tuur deret faat na loola ci mën a boolewaat nag ab natt lay doon boo xam ni nit dem na ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg lu bëgg lu dul lii nga bëgg te bu demee ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dina fa dox yàqule ba faaw te yow da ngay sama waaye bopp joo xam ne bëgg lu ma la loolu ni ko ñetti weer daal moo la tee doon xutbu zaman bés ni ko tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu nga doon ko waaye nee na sëriñ bi ne ko loolu di baax na lool waaye nag sama gis jël na lool te it ruu gi laa xamul lu mu attan waaye lépp lu sama ruu attan sama jom attan na ko nee na foofee la jaayante ak yonte bi kon ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu nee na yonte bi ne ko waaye dëkk bii da nga koy génn ndax aar nga ko kaaraange joo xam ni dara lu la naqari moom la fa fekk te lii ngay cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tiskep ci lay jaar loolu moo sabab ba ñu waree rek ca saase la daal di toxoo fa fa dem Mbàkke Bari ba mu demee Mbàkke Bari liir bu gàtt la fa am rek jaxase yi ñu tàmbali ko jaxase tubaab bi ba lay xew ba foofee dañ ko wooyee mu dem Ndar bañ atte boobu ñu atte ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar kon xam day mel ni bu fekkee dafa wari rek dem kori diggi tabaski tamxarit ñeenti weer la fa am digg wi ba mu tàmbalee lañ ko woo nga xam ne fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum jay sasin mooy fukki fan ci weeru août 1995 ci la atte boobu am ci la génn gi Jolof am génn gi foofu mu nekkoon Mbàkke Bari dem Ndar sëriñ Bachir mi ngi wax ni sëñ Amsatu Jaxate nettali na ma ni mi ngi fàttaliku benn bis lépp day mbirum bàtt moo xam ni
zahir si dina am waaye fekk ne suñu borom am lu muy dogal ba noppi moo sëriñ Bachir wax na ni sëñ Amsatu Jaxate dafa nettali ne ko benn bis damaa fàttaliku sama waajur ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare si booba gone la moom sëñ Amsatu mi ngi toog ci seen diggante ci seen pegg sëñ Amsatu nee na maa ngi bokk na ci la ma dégg sëriñ bi wax ko sama waajur dana ko damay waajal ab tukki bu sori ci jamono bii nu toll nee na sama baay ne ko ndax mooy Jolof ci may dégg ñun da nga faa bëgg a dem nee na sëñ bi ne ko déedéet bokkul ci xeetu tukki woo waaye ab tukki la kon day mel ne bàyyi woon na xel yoonu géej gi googu te jàppoon na ko ndax mbirum baatin la mu dox diggante ak borom naka noonu buux buuxloo gi nit ñi daan buux buuxloo ci kawam di raj-rajloo di wej-wej di coow kenn ku ne di ko sàkkoo jox cërub adduna loolu moom dafa mel ni daf ko daan moytu te bëggu koon sëñ Bachir mi ngi nettali ni mbooloo murit mu bari mu bokkul nettali nañ ma ni ma am na benn bis bañ gum bañoon buux buuxloo gi benn bis mu ñëw ci jàkka ji nit ñi jëkkante lal sajaada bi ba xaw caa xeex sëñ bi ba mu leen dalloo da leen ne sama sajaada bii de danaa ko teg ci béréb boo xam ne kenn du fa jage kenn du ma ci dimbale kenn du ma dimbale ci lal gi incha allah ñenn ñi naan xaaj na dafa bëgg a aji ñenn ñi naan xaaj na daa bëgg a dem tukki wax day wéet moom képp ci àll bi xalaat bi nañu am ko ci waaye boobu dafa mel ni tukki bii rek la jubloon a junj mu ngi xaaj na tukki bii rek la jubloon a junj ginnaaw bu mottalee Muxaddamatul Xidma ndax sëñ Bachir nee na ma Muxaddamatul Xidma bii moo sabab tukki bi génn gi dem ci géej gi lépp sabab bokk na ci li mu wax ci ay xasida yi ci sababu biir yi moom sëriñ bi sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi wax na li sabab tukki bi mooy yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja dafa bëgg it ma doon kuy ràmm sama nit dafa bëgg it ma liggéey ca daw mi kon loolu ba tey tukkib géej gi ba tey tukkib géej gi kon noonu la amee ay sababi zahir ak sababi baatin waaye day def suñu borom lum namu lu ne fokk mu wutal ko ay sabab yu muy jaar sëriñ bi mu wàccee Mbàkke Baari la tàmbali ñuy liggéey kër gi sëñ Mat Lamin ne wax na faak ñenn ca kàngam ya nekkoon foofa njëlbeen gi mel na ni ñagasug wax am na ci ba àgg ci ñoom ñooñu lenn ci ñoom am na ci ñoom ku wax ni ñun kat doomi soxna yi miinuñ ci sunuy doomi soxna miinuñ ci ñoom lu mel nii ñu ñëw di buur la ci suñ kaw daal ni ñii ay buur képp lañu yu ñëw fii ngir xëccoo seeg ñun suñ suuf sii daanañ leen dégg nag daanañ dégg seeni mbir daal ni wallahi mënuñoo fii duñ fi gis aw yiw ci ñun te it duñ dëkk ak ñun ci suuf si nii ci nii ñu mel ni duñ ci dëkk ak ñun ci suuf si façon waxin mel noonu am na ci kàngam yi koo xam ne loolu la wax ci bi mu waxantee ak sëñ bi ba ay ñagas am seen diggante ci bi sëñ bi doog a sañ ci Mbàkke Bari waaye loolu mooy yoonu yàlla bi muy ànd ak ay wàlli yoom rek jamono bu ne day ànd ak ñoom ci melow jalaal ak jamaal ci melow jalaal ci la leen di seeni noon di feeñoo yoo xam ni dañ leen di weddi waaye loolu fiir gu suñu borom fiir ci ak nitam la ngir bañ mu jàng jëm ci kenn ku dul yàlla sëñ bi ci doyloo gum doyloo yàlla ak wan gannaaw mbindeef wax na yàlla ni ko man huka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani ma ñaan la nga gàntal ma moo ma gënal rafetal gu ma malaayika defal mbaa jinne defal ma ko mbaa nit defal ma ko li kaw ni man ayka huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaani al bariyati al xijaab ngir yow su ma la ñaan la nga gàntal ma loolu mooy jëmmi ak may ngir dafay far ay ayib di far ay ñaawteef wa kaw ni ihsaani al bariyati al xijaab te rafetalu mbindee fi kat kiiraay lay doon gu dox diggante nit kañ rafetal ak borom te loolu dara jël moo tax nee na ma ñaan yàlla mu gàntal ma moo ma gënal rafetal gu mu def rafetal jëm ci man moo xam nit la mbaa jinne mbaa malaay kon yàlla dafa baaxoo ànd ak ay wàlli yoom ci sifatul jalaal ak jamaal jalaal ji ci lay koy ay noonam di feeñoo ak mbañal dox seen diggante ba nga xam ni du xeemem ci ñoom dara du xeemem dara ci kenn ku dul yàlla
waaye ci sifatul jalaal bi melaw jalaal bi jamaal bi ci la ko sunu borom yi feeñoo ba am ay soppe yu ko sopp womatu jëm ci moom yàlla tàggatal leen ba mu mën a liggéeyal yàlla ci ñoom ñaari melo yooyu noonu la nit yàlla yépp di doxe yonente yi ci lañ daan dox awliyaa yi ci la ñuy dox kon ni ñooñu feeñe di wax ak moom waxee ñu ñagas ñi iñaane ko ñi jublu ko jaxase noonu la beneen qualité feeñe boo xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne dañuy ñëw di sàkku si ak cofeelu sëñ bi sàkku féete ak moom délégation di ñëw lenn nag ci kàngam yi di ñëw di ko siyaare si waaye nag rambaaj yi kon dañuy continuer ñoom itam seen programme di continuer seen liggéey rek noonu lañ continuer seen liggéey ñiñ mën a jokkool ci waa gouvernement bi ñuy jokkoo ak ñoom ndax caddo yi fi jëkk a nekk yi fi nekkoon daanaka ci doole lañ daan dund ak di dund ci nit ñi bu gouvernement tubaab bi ñëwee nag ba noonu ñu daan jékki-jékkee ni kirtim ab dëkk nangu lañ yor mënatuñ ko duñ man lu dul occasion ci jaxase yooyu jaxase diggante nit ñi ak gouvernement bi ngir ñu mën a am occasion bu ñu lekkee alal nit ñi ndax foofu ci loolu lañ daan sukkandiku waaye fee nag jaxase rek kii da leen a bañ kii nanguwut a joxe li war a joxe diw mii fitna ju rëy mën naa bàyyi ko ci moom kii mii nit ñi dañ ko fonk di ko koppal léegi mën na fi andi lu rëy rëy mën na fi andi ab guerre te boobu sëñ bi daa bari mbooloo bari ay talib ñu di ko màggal te teg ko foo xam ni mosuñoo gis ku fa teg kilifaam ñu lépp ñuy ko leer laal tubaab yi ni ko nag seen kilifa gi bu leen digaloon ñu xuus gi sax dañ ko xuus ñaar bay mbiram mën naa lent ci ñoom ci mbirum ña ko jiitu woon ci ay sëriñ ndax comme Maba Jaxu ab xeex la jihaad la woote woon Maba it dafa mel ni ku ñëwoon rek ngir yeggale xare yi Alaaji Omar muy càllal ak xare goo xam ni sax na fi lu mat téeméeri at jihaatu Cheikh Omar mi ngi jokkaloo ci jihaatu Souleymane Baal jihaatu Souleymane Baal mi ngi jokk ci jihaati ku ñuy wax Nasiruddin ci Sahara bi Nasiruddin dafa jubloo na roy ci kilifay jullit yi ci njëlbeenu islam noonu la rambaaj yi demee jokkoo commandant bu Louga ak Jolof doon lekk leer mu doon ko manqué ku tooy koo xam ne mbir yi du ko lijjantil boppam day jàpp ci lañ koy wax rek te boobu turu sëñ bi àgg na foo xam ne ak bari taalibe yi foo xam ne maanaam ku xamut mbiram rek foog nga ragal ko ñu daan dégg it ni mu woyee fale mbiri àdduna yëpp ku xamul dëgg mbiram foog nga ragal ko waaye ku ko xamit da nga xam nag ni mu woyee fale mbirum àdduna ak ni mu bañe ab xeex daan faral di naqarlu lool sax wàll yi nga xam ne ak borom xam-xam yi daan jihaad ba seen mbir mujj naax saay loolu daana ko naqar lool ko xam mbiram daanaka da nga xam ne loolu du mbiram waaye ña ko xamutit foog ñu di ko tiit rek waaye ku ko xam de da nga xam ni buñ ko yóbbuwutoon ca géej ba wutul moom mooy demal boppam ba ca àll boo xam ne kenn du fa mën a agsi mu nekk fa dafa jaamu yàlla mbaa mu dem ca Kaaba ga dëkkaaleeg moom ngir wet ak jaamu yàlla ndax daanaka géem moo ko gën loon ak fes te loolu laabiire gi mu laabiire Alburi buuru Jolof ak lam jëkkoon a laabiire Lat Joor moo ko fa jiitu woon ab tegtal la ci bu leer ndax lam jëkkoon wax Lat Joor leer na dañu ko woon da ngay bàyyi gàngoor gi lépp te ñëw jaamu yàlla boobu bàyyi yàlla daan la may lu gën li nga doon sàkku Alburi bi mu ñëwee lu mel ni lam tontu woon Lat Joor la ko tontu ba noppi joxaat ko meneen misaal ndax dañu ko ñii di xëccoo ak gouvernement France bii day ni ma leen mën a misaal ñi ngi mel ni nit koo xam dafa jël ay kuuy yeew leen di leen yafal ngir bés bu mu leen di xaare di leen di sonn lool ca dund ba
di ko raay ngir bëgg xayma am xayma tef loolu ci mu duuf waaye xar yi dof guñ dof mujj ñi dañanteeg moom ci di ko tere ñàdd bi defe ne ñàdd bi mu leen ñàdd lay sàkku si kooku muñ gamuy muñ ci dañ googu ñu koy dañ lu dara lu weesu rek di ko waaj xam ne am na bis sàngam bu ko soxla te buñ ci àggee mu am li mu bëgg rek daanaka noonu la joxe woon misaal ci tubaab yi tekkeeral gi ñu tekkeeral noonu man giñ mënoon a ñëw ni kirtim lépp nangu ko ba noppi di teey lépp dañoo bëggoon a nekk ba jàngat réew mi ba xam ko ba xam ni ñuy doxe képp waaye nangu ko lu leen yomboon la ci njëlbeen ga ngir ngànnaay yaag nañ ko waajale daal loolu lépp nag ci dégguk sëñ bi ak ñawuk xelam dafa xam seen capacité ak seen qualité ba moo ko gën a xam buur yooyu nga xam ne buur yi àddina na yoon yu daan xëccoo képp sëñ bi ni leen xëccoo gi ngeen di xëccoo ak yéen itam noonu képp la demee nii ma leen wax rek la demee ñiy tudd ay jihaat ak yooyu yépp de daanaka musiba lay doon moo xam ne bu ñëwee ci kaw kookee ko doon wax rek ci lay këpp noonu la biiram meloon waaye nag yàlla mooy def lu mu bëgg na ko wutal ay sabab rek bi lekk larka moomu doon xaakimu Louga te mooy commandant Louga bi mu demee ba reconnaître li ko rambaajkat yi wax nag la yóbbu xibaar bi ci gouverneur général ca Ndar waaye gouverneur boobu ku tey la daawul jekki-jekki rek ñu sabax ci mbir waaye dafa dem ba am luy nuru preuve bi moom la sëriñ fa lu nettali ni Sàmba Lawbe dafay ñëw Jolof ma Abdulo ku ñu wax ma Abdulo daje fa ak moom Sàmba Lawbe waxtaan ak moom ba ni ko sax Ndar maa nga fa doon defarlu ci kuy tudd diw sàngam sama kaase léegi ma Abdulo jàpp tur woowee ba mu demee Ndar dem ca kooku laaj ko xamal ko ni ko Sàmba Lawbe sama xarit la waxaataan ak moom ba ni ko du dafi doon defarlu kaase bi ko amu ni ko anam moo xool ndax baax na bi mu gisee kaase bi jël aw kayit mel ni luy essai ci la ko tamponné ci aw kayit fexe ba lem kayit woowee yóbbu ba mu lemee kayit woowee yóbbu nag ca la bind ab bataaxel boo xam ne dafa bind gouverneur bi général bi ni ko man Sàmba Lawbe bi maag Ahmadou Bamba noo ngi lay xamal ni nangam baal wan ko ne daal ba yóbbu wàcc ndax ñun jihaat moom tax a jóg loolu nag day mel ni mooy preuve bi nga xam ne nag ci la gouverneur général bi sukkandiku nag ba jàpp ni ko nag lu wér dañ liñ koy tuumaal dëgg la léegi bëgg naa jihaat ngir moom yor na aw kayit wuñ tamponné te bind nañ ci turam loolu tax mu bind bataaxel commandant Louga yónni ko ci sëriñ bi ngir mu woo ko mu woo sëñ bi mu ñëw pour waxal boppam boobu sëñ bi dafa am ngànt te dawul def dara ci lu dul ndigal mu yabal borom daaru moo doonoon rakkam di loxo di jooram mu wujjil ko waaye ci li sunu borom di dogal dafa mel ni rambaajkat ba doon jaxase waale ba sikkloo gouvernement bi ni leen même bu ngeen ko woo du ñëw te bu ñëwoon it du siggi xool leen ngir xam na loolu ci sëñ bi tax sëñ bi loolu da ko daan def waaye ak waaye faram adduna la du siggi xool kenn bi mu dikkul nag maam Thierno dikkal leen buur bi daal di gën a mën a wéral nag ni kon liñ ma doon wax nag kon dëgg la daal di mer daal di jox ndigal commandant bu Louga ni ko nag na waajal ab arme te dem jëli ko mu daal di waajal ab arme boo xam ni sikki sakki wutoon ci ne ab xare mënta ñàkk am ndax am na luñ jàpp ci moom loo xam ne sore naa fa mu nekk lool waaye sëriñ bi yëgu ci dara bañ leerale ko noonu nee na mu wax ni xamoo ni mbir mi toll sama ñàkk ñëw toll na leen foofu daal di yebalaat borom daru yoonu ñaareel mu ngir mu leeral ko commandant Louga boobu ne ko ngànt rek ku téye woon waaye bu fekkee ñi ngi koy ittewoo ba léegi moom mën naa ñëw waaye buñ sonal seen bopp buñ yàq seeni alal ak di sonal seen bopp ci waajal ay ngànnaay ndax fii ay amu fi ab xeex it amu fi borom daru dem fekk leen jeewal sëñ Bachir mi ngi wax ni sëñ borom daru ba mu demee ba jàkkaarloog commandant bi
daal di wax làpputoo bi te mooy interprète bi li ko tax a jóg nee na bi mu waxee ba bàyyi dafa gis commandant bi tontu ko tontu loo xam ne dëppoowut ak lii mu doon wax moom borom daru nee na ma xam ni kii bi interprète bi dafa soppil samay wax nee na ma xam lii moo sabab lii lépp li xew lépp lii ko sabab nee na ma woolu ma dem ca ku ñuy wax Baraan Jaw sàkku ci moom mu interprète ma sama diggante ak moom nee na bi mu ñëwee mu wax xaakim bi muy commandant bi ne ko dafa tuumaal ki doon interprète mu bëgg wax li mu bëgg a wax pour ma leeralal ko nee na commandant bi ne ko bismillah ne ko acca nee na bi ma ko leeralee ba mu ko leeralee ba mu dégg ko la nekkoon ci kanam gi ci ak soppi ko dafa daal dañ ma gis mu daal di kanam gi soppi ko nee na mu ne ma li nga def baax na ndax man waa ji waxewu ma ko woon nii ne ko ginnaaw noonu demee kon du ma ñëw waaye fii laay sax léegi nga dellu ci sa mbokk léegi jox ko bataaxal bi pour mu ñëw fii ëllëg daane ko léegi mën ngaa ànd ak interprète bi pour mu won la yoon waaye fekk kooku nee na ci rambaajkat yu mag yi la bokk borom daaru nee na rambaajkat bi mag boobu bi mu xamee ne xam naa mbiram dafa tàmbali di sàkk pexe léegi ba bëgg duma àgg ci sëñ bi te waxtu yi ñu jox faatut ngir bëgg daal waxtu yi wees waxtu yi mu war a wees wees ngir meneen lënt am ci lënt man doon lëntal mu yeexantalu di tayellu ni ma nag léegi tàngoor yu mënu ma ci dem nee na entrepreneur bi ma tàngoor yu mënu ma ci dem da ngay xaar ba kër gi sedd nee na bi kër gi seddee ñu génn tuuti mun ma léegi du ma dem te réeru ma te booba reer nee na kenn taalagu nee na ginnaaw bi mu ne ma damaa gëmmintu léegi daal demal bu fekkee da ngaa yàkkamti ànd rek kii mu ànd ak yow ginnaaw bu mu ko wanee weneen yoon nag bu bokkut ak yoon wi ñu war a jaar borom daaru nee na mu boole ma ak benn waay ba noppi dénk ko ci suuf pour mu réeral ma ci lëndëm gi waaye sëñ borom daaru ak jàpp ndeem ak dalam lépp nag dafa am ñaw goo xam ne kenn mënu ko war borom daaru nee na ma xam nag mbirum waa ji ma daal di koy bàyyi daal di sukkandiku ci biddiw yi daal di jublu rek seet biddiw boo xamante ne nett dafa tim mbàkki bari boobu sëñ bi nekk ma jawal ko ba booru njël laa fa àgg ne ma fekk sëñ bi mu nekk ci jullikaay ba bagage yi takk na ko ba mu war ko taalibe yi it ñu ngi dajaloo war a yenn bagage bi rek ñu ngi taxaw ñoom itam nee na bi ñëwee mu jëkkanteeg man laaj ma ni ma noo def nee na ma wax ko li xew nee na bi ma daat na àggal mu dog ma ni ma mbir mi lënt na te tilim joo xam ne aajana saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole waaye nag andil ma fas wi rek nee na ma andi ko fas wi mu daal ne kon dénk naa leen yàlla mi nga xam ne luñ ko dénk du sànko kon léegi dénk naa la xam-xam ak xamle ak mbay mi njaboot gi it ñëw noonu ci sa loxo kon mën ngaa nekk fii li fekk mi ngi mën a nekk boo demee ba àggale li ngay def mën ngaa dellu Bawal boo demee it mën ngaa seet bu la neexee nga sanc Touba wala fenn ci sanc yi ma sancoon rek fa la ci neex nga tànn ko sanc fa daal di war jëm ci ñoom ànd ak jox lépp sunu borom tabaraka wa taala li nga xam ne lépp ci loxoom la nekk jafandu ci alquran ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofee nag mu mel ni àdduna fa la ko tàggoo rek ki mboolem rafet yam ko daan jox ginnaaw bu mbooloo mépp fàqee jëm si ci moom mu mel ni li suñu borom wax ni baabun la baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibali al-azab kaw gi nii day mel ni lu metti lool mu mel ni àdduna daf ko wut si woon ginnaaw bi mu wéet ndax fukki nit képp la àndal dem waaye nag lu naqari murid yi ci bis boobu rek neex na ahlu badar ñoom ndax ñoom bis bi mu tàggoog ñoom rek la daal di jaxasoo ak waa ahlu badar ñu ànd ak moom mooy ruuy malaayika yi nga xamante ne ñoo doon jàpp yonent bi ca badar loolu ci lay waxee ànd boobu mu ànd ak ahlu badar ci liggéey boobu ci lay wax ne asiru mahal abrari xiina asiru wa dhanna al ida anni
hunaka asiru maa ngi dox ànd ak way baax yi ca dem mooy dox waaye noonu ñoom jàpp nañ ne maa ngi ànd ñoom di apprécier masiri mahal axyaari lillahi bin nabi wa maa li gayrillahi awdu masiru muy sama dox ànd ak tànne fi jëm ci yàlla ci daraja yonent bi wala boog ci kat ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye musuma dox mukk jëm ci kenn nakudul yàlla وبالبشارة تأتي الأشهر الحرم ما دام ربي ودام المصطفى وشاري وبالبشارة تأتي الأشهر الحرم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي القرآن قد نزل من ابتداء وخرج عنده نزولا سبحان رب كريم جاتلي كرما بأن لا سما قرآنا هداه جل من كان إليك الله جل ومن توسل بالماء وقبيلا عليه بالآلي والرساب والفلالا لله قد تبت خيرا وهو يغفر لي سندي ويسر هيدي بالتي فليلا لو تسعد وتأتيني إجابتها دنيا وأخرى ولا أقي به بدلا حبلي مرامي يا وهاب دون حنن وتأتيني برسول الله كل بلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون bokki jullit yi muy déglu bokki taalib yi moo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru tedd wi te ji nu am yéeney yeggale liggéey bi nu tàmbali woon ñu ngi toll woon ci jaxase gi cedd yi jaxase sëriñ bi ak tubaab yi bañ woolu ko ba loolu moo sabab yoonu géej gi ni sëriñ Bachir waxe lu ca bari mënee su ko xam ci juróom-ñaari at yooyu ak nangam ngir contrôle bu bari ak lëm guñ ko doon lëm bañ ko xam ci mbirum sëriñ bi dara waaye sëriñ bi li mu ci nettalil boppam benn bi mu lenn li mu bind ko ci téere bu mu tudde jazaa'u shakur al atuf fi jawaabi Abdul Latif ci ahlul xaaj Muhammadul Muxtaar la bokk
ak giir gu baax lañ, ñu bari ay borom xam-xam lañ ak ñu baax. ñu sukkandiku ci téere boobu ak lenn li sëriñ Mouhamadou Amine Diop nettali te sëriñ bi nettali ko boppam. lenn li ñu sukkandiku ko ci téere boo xam ni benn taalibe ci naari gànnaar yi ku ñuy wax Mouhamadou Diang moo ko taalif. Mouhamadou Diang Assane lañ ko daan wax. Mouhamadou Diang Assane lañ ko daan wax. kon sëriñ bi mu ngi génne Mbàkke Bari bisub gaaw ginnaaw buñ ko jaxasee ak tubaab yi mu yónni woon borom daaru. bu borom daaru demee ñu gën a taral mbir ma bi sëriñ bi xamlee ni nag fii aw ay amu fi jàmm rek fi am ba yabalaat borom daaru ngir mu leeral leen ko bu fekkee ni dikk gi ñor na leen ba léegi mu mën a jóg dem wujji. borom daaru wax ni maa ngi agsi Mbàkke Bari boobu fekk sëriñ bi julli fajar ba noppi, waaye it fekk naa mu takk ay bagaasam ba toog. nee na ba ma ñëwee ba ma laajee ma leeral ko mu ni ma jegelal ma fas wi daal di war. loolu mi ngi tolloog bisub gaaw di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. bi sëriñ bi génne Mbàkke Bari tasanteeg commandant bi jóge woon Louga ñu daje ca fañ ñuy wax jeewal ci ngoonu bis boobu muy gaaw. karaama biñ jëkk dajeel biñ jógee sëriñ ma bañ Njaay moo ko nettali sëriñ Mat Lamin te ma nga àndoon ca mbooloo ma àndoon ak sëriñ bi yor bagaas yi. wax na ne ba ñu demee jeewal dañoo ñàkk ndox ngir foofa ndox dafa néew lool. sartal ak sëñ bi dara ci ndox ñëwu ci. bi ñu jaaxlee amuñ lu may gis benn jëmm mu yor am mbuus mu fees ak ndox. ñu wax ak moom déggut li ñuy wax waaye ñu fab ab pot tàllal ko mu def ci ndox nu naan sëriñ bi jàpp. ndax sëriñ bi daawul julli wenn waxtu te jàppalu ko njàpp mu yees. jëmm ja dem xamaatuñ ci moom dara ñu xam ne loolu karaama la ci karaamay sëriñ bi. foofee ca jeewal sëriñ bi wax na ne bi mu jullee takkusaan ba sëlmal la tubaab bi ñëw. ki nga xam ni moo jiite woon arme bi bëgg a wax ak man. sëriñ bi nee na ma walbati sama kanam jàng bismillahi rahmaani rahim yi juróom fukki yoon. tàngoor wam tàngoon dal di sedd. nu fanaan foofu yi ànd ak kenn ci kàngam yi ànd ak ñoom waaye nit ku ñuul la. benn colonel bu ñuul benn colonel bu bokk ci nit ñu ñuul ñi sëriñ bi nee na moom lañu fanaanal foofu ci jeewal. loolu ci la sëriñ bi wax bay di wa baadama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju saaru maan naxwa alwazir musriin wa inda waqti alasri sallu xaashiin. moom la sëriñ bi wax ni ginnaaw buñ dajeeg ña jógoon ngir jëm si këram te booba seen dënn ñoom ñëpp ay xat-xata nga ca noonu la ñu doxee ñoom ñëpp nag jëm ca seen kilifa googee waxtu takkusaan ñu jullee ko fa muy jeewal. wa baadaha laaqaahu dalika alwazir wa xawlahu aljaysu wa fihim man yasur. noonu la ko sëriñ bi waxe ni ginnaaw bi nag wasiir boobu yi te mooy kilifa boobu dajeeg man mu ngi ànd ak armoom ñu wër ko waaye biir arme boobu am na ñu ca àndoon fekk dañuy siyaare si. kooku duñ siyaare si nag nee na mooy murit ba ñuy wax Omar ñaan. sëriñ bi nee na Omar dafa génn ngir doon siyaare si di ma siyaare si
tolloog bi arme bi génn te waa arme bi xamoon nañu ko te it dañ ko considéré woon dañ ko fonkoon ñu am mbégte lool ci génn ànd ak ñoom jàpp ni ci seen programme la nekk waaye fekk ne dafa jógoon moom ngir siyaare si noonu lañu fanaane jeewal bañ xëyee lañu fa xëyee dem kokki lañu yendu ba ñu fa yendoo ba jant sox ci guddi ga lañu fa jóge ginnaaw gee wax na ne guddi googu ñu fanaan jeewal li ëppoon ci sikar sumu doon sikar mooy inna waliyallahu alladi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin dafa mel ni sikar soosu la jublu junj ci bayit bi muy wax ni ayasa minnillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biya wali yi mu jógee jeewal nag mi ngi jàng alquran di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yendu kokki googu ñu la wax ni dëkkub Seydil Muxtaar Ndumbe la mi nga xam ni mbooleem kum jamonoon teeloon ci waa Kajoor rek moo doonoon sab sang ci xeetu yonente bi ci bis boobu yi mu yendoo kokki fi ci la tàmbalee way asmaa ahlu badar ba mu fa yendu nag bu julli gee lañu fa rañaane muy tolloog guddig altine ngi ànd ak mbooloo mu bari waaye nee na boobu it maa ngi mel ni ku àndul ak kenn ngir jeex gun jeex ci boroomam ak lab gun lab ci jaamu boroomam sëriñ bi boobu mi ngi war ci aw molu ngëlëm ñu di ko wooye awna allah mu doon mol wu gaaw boo xam ne fasu ñi ko doon jël si fas yi ñi ko doon jël si xawuñu ko mën a dab ba dañu mujj sax naa ko sëriñ bi te ngaa def ndànk mujj leen wax naan leen ku ñu yilif bu ko kilifaam wooyee wóoru la def ndànk guddi googu taw bi mi ngi wis waaye cawarte gépp rek moom dafa xam fam jëm mooy liggéeyal gum doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ci melow ni ab prisonnier la ci melokaan boobu la ko dikke sëñ bi nee na biñ demee ba jege Louga kenn ci ñi tubaab yi yabaloon jublu ko laabire ni ko sëñ bi te nga ngànnaayu bu fekkee am nga benn sirru ba mën a jëfandikoo ndax noonu yi jege nañu fi mu toll de sëñ bi nee na baat bi mu koy wax sax ci anamu yërmaane ci la ko waxe ak ko ñeewant sëñ bi tontu ko kàddu gu dëgër ne ko yàlla tëlewut te wuutiwut biñ demee ba àgg ba dal kooku yi ko doon wax loolu yi daal di dëppaat ñëw ci moom ne ko man de sëriñ bi damaa jaaxle mu ne ko man de sëriñ bi damaa jaaxle man bu may wax ak yow dama la ni nga waaj boo amee ngànnaay nga yor ko ndax man jege si nañ nga ne ma yàlla lottut te wuutewut loolu daal xawma lu muy tekki ci lii ma la wax sëriñ ne ko waaw max naa mi li ma ci jublu mooy yàlla du fadduwut ginnaaw mi ngi teew ànd ak ñun nag fadduwut te dara ump ko bu fekkee ne jublu na ma fegal ayu noonu kenn du ma mënal dara bu fekkee moo jubloo bàyyi sama digganteeg noonu it kenn mënta dox sama digganteeg noonu ndax yàlla dafa wax ci alquran ni
wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. nee na bi ñu ko waxee loolu nag xolam daal di sedd, yëf yi leer ci moom daal di delluwaat. waaye xisa boobu dinañ ci déggee leeralu mbirum sëriñ bi ak doon gi mu doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni attawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man daofa an xaali fala yadaof an sunnati. yonente bi dafa wax ne wakkiirlu mooy sama mbir, fàggu mooy sama sunna. ku mënta dund sama mbir bul lottu ci dund sama sunna. waaye mel na ni moom sëriñ bi dund na mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dund na sunnaam, ndax li muy wakkiirlu ci boromam teewul daana sukkandiku ci ay sabab. sëriñ Mouhamadul Amin nee na sëriñ bi daf leen a jox ak xasida guñ tënke xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ni leen xasida gi moom laa aaroo woon ca ngoonu ajjuma ga nga xam ne dogu naa ci bu ma xëyee dem ci gaaw bi, gannaaw bu ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallama sangeelee boppam wax ma ni ma doxal bul ragal lor. xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil googu sëñ bi defoon ngir di ci sangewu mi ngi tàmbulee ci xamittu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. mooy sant naa yàlla mi nga xam ne dana ma musal ci seytaane, dana ma musal ci bépp lor bu jóge ci seytaane mbaa mu jóge ci jinne mbaa mu jóge ci nit. loolu kon ab dars la ci tawxiid. bi ñu àggee Louga dañu faa yendu ba takkusaan sëriñ bi mi ngi ko jullee ca gaar ba. ginnaaw bu mu jullee takkusaan ba noppi la dugg train jëm Ndar. ci biir dugg boobu mu dugg ci train bi jëm Ndar ci lay waxe ci di deyaale borom subhaana min fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa subhaana man di jaada bis safina fi xidmati li saaxibil madina. muy tudd naa selu yàlla mi nga xam ni day dawal ay gaaram ci jéeri di ko dawal ci géej. tudd naa selu yàlla mi nga xam ni moo ma may gaal gii ma dugg tey muy train bi ci fas yéene liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israara fil ijhaari. tudd naa selu yàlla mi nga xam ni dafay tàbbal ci bëccëg guddi lu nëbbu it mu koy dugal ci biir lu feeñ. kon sabal yooyu la sëriñ bi sabal ci biir gaal gi, ci biir saxaar googu. njëkk timis tuuti lañu àgg Ndar, ñu dugal ko ci ak kër moo am fa li des ci weeru digg wi. ak weeru gàmmu ba gàmmu koy waaj a jeex. sëriñ Mouhamadou Lamine mi ngi wax ni sëriñ bi nee ko commandant bi nekkoon Louga dafa doon gorob amiru Ndar, kilifa Ndar gi, buuru Ndar, gouverneur Ndar. tayit commandant bi nekkoon Louga it day wax ci man lu baax lu ko ci def, te ku bëgg a wax ci man lu baax mbaa nga def ko ci it bu la mënee gàllankoor dina la gàllankoor. daal di wax ni kooku yi gannaaw yàlla moo sabab yóbbu gi ñu ma yóbbu. ba muy wax it wax nañ ba sonn sax di ko tere waaye mu bañ. waaye nag bëgg-bëggam it dëppoo ak bëgg-bëggu sunu borom ak dogalub sunu borom, loolu yi moo sabab génn gi. daal di sax ginnaaw yàlla loolu moo tax ma yàgg Ndar lool. wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin. nee na dafa mel ni aaya bi dafa tatbiqu ci moom, ndax ñii dañ naan nañ ko téye fii fi Ndar, am ñeneen ñu ne fii de bu ngeen ko fi téye dëkk bi dina fees dal la ko ñu koy siyaare si. am ñu naan kii dañ ko war a rey, waaye ñu ne déedéet
rey it ba tey gisuñ lu war a mën tax ñu di ko rey am ñu ni dañ ko war a tumuraankeel loolu nag mooy loolu rek ndax sëriñ bi mu agsee Ndar dañ koo wax li ñu ko tuumaal ba noppi ni ko nag benn nga saxal lii ñu la tuumaal mbaa nga dàq ko ndax dañ ko tuumaal ni moo Samba Laobé dañoo waaj ngir xeex ak état français bëgg a taxawal lu mel ni état islamique waaye sëriñ biir bi ñu ko waxee la mu leen tontu mooy indi leen kama ko tuumaal bu boobaa dana leer ni wér na wala wérut waaye saa bu tontoo kàddu googu nag dafay wéy xuus ci njàngum alquran ak di sikar di nattalee waxtu yu julli saa bu jotee mu dem julli ji nga xam ne lii tribunal bi dara du ko raw ci wenn waxtu du ko raw jamono bu ne mi ngi jàng alquran ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te du siggi it xool leen te du tontoon tey ñoom it tey loolu moo doon aw meloom digganteem ak ab xaritam wala kuy tuddoo ab noonu digganteem ak borom doole wala ku néew doole muy koo xam ni jëmm joo xam ni dara amul ci moom ab cër lu dul ak jaamu yàlla saa bu ñu baamoo tuuma ji rek sàkku mu saxal mbaa mu dàq mu gën a sori xuus ci mbir yooyu ni leen daal léegi loolu duma ci dugg te andiwu leen kama ko tuumaal ba xam bu boobaa dëgg danañ ko xam caaxaan it bu boobaa dina leer am na ci rambaaj yi toogoon ci jotaay bi ñoo xam ne bi ñu gisee ni xuus ci werante gi ak dàggoonte ñëru ko te tiital yi ñu koy tiitalit yeggu ko itam jëpp mu aj ko ci boromam ak ragal boromam ak yaakaar ko jeex tàkk ci yàlla kooku dafa fab woyefal gi sëriñ bi woyefal adduna ak ñàkk solo gi adduna ñàkk solo ci moom mu yan ko ci ni dafa woyefal état bi ñu leen kii faalewu leen respecté wu leen tegu leen fenn ndax bu ngeen di wax ak moom ñu siggi xool leen continuer def li mu doon def wax nañu ne biñ jaaxlee ci jotaay yi am na ku ñaw ku xool ku am xalaat xool ba mujj mu ni leen kii ma gis de nitu yàlla la koo xam ne dafa fàddu ci borom dafa jax tàkk ci boromam ba gisatul mbindeef kii ni ma ko gisee dara lu ñaaw nekkul ci am xeram ni ma ko gisee dara yi àdduna nekkul ci moom te ngeen ko bàyyi mu dem waaye rambaaj boobee wax ni déedéet koo xam ni dafa ñeme faalewul dara jataay bi mu woyafal ko lépp mu ñàkkal ko solo kenn warut a jëfanteeg moom nenn lu dul rey ko mbaa ñu sànki ko sànk gu tépparle ki nga xam ne daa bokkoon ci rambaaj yi wax na kàddu googu la wax gàllankoor rek ko kàddu gee kee wax ni kii nitu yàlla waaye nag loolu it dëppoo bëgg-bëggu Merlin te Merlin boobu moo doonoon directeuru mbiri politique yëpp ci jamono boobu moo doon directeuru jataay bi moo doon directeuru lu aju ci wàllu politique jamono boobu léegi nag mu daal di génnee ab àtte moom Merlin àtte bi mu ngi génn ci ñaar fukk fan ak benn ci weeru août ci 1895 mu bind ca tuuma yi ñu tuumaal sëriñ bi ak nag lam gis ci ay tegandaay yu mu jàpp ni moo yell ci ñu teg ko waaw loolu mooy nañ ko exil mu dem Gabon am fa ay at taalibe yu mag yi it nañu leen tasaare maanaam nañu jóge Tuubaa dellu ci seen dëkki cosaan yañ dëkkoon buñ dajalooti fenn nañu leen gayit ci ñu toog ci seen dëkk yooyee seen dëkki cosaan yooyee ku ci bëgg a génn na nga tàggu état bi ba mu jox la ndigal sëriñ bi wax na ni diir boobu muy nekk Ndar kilifa njàmbur yépp dikk nañ fa bëgg a def intervention waaye mun leen bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom rek booba xam na lam nekk foofu la wooloo taalibeem bu ñuy wax Mouhamadou Ndiaye Mabé won ko
njëlbeenu xasida gi wan ko xasida gi asiru mahal abrari hina asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru te la muy wund mooy man bi may dox maa ngi ànd ak ahlu badar noonu yii nag dañu jàpp ne ab prisonnier buñ jàpp laa xamal ko ni ko damay liggéeyi waaye dinaa dellu si te dinaa la fekk moo tax gannaaw bu tukki bi amee juróom-ñaari at ak nangam Mouhamadou Ndiaye maa bi moom mi dafa nettali xissa bi jooy ci jooy yu tar xasida googu ci la sëriñ bi waxee ni xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu lmadihu xasiru mooy samay kër wéet na sama waa kër tasaaroo nañ te dara sababu ko lu weesu rek tagg gu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex ci moom di ko liggéeyal kon noonu lañ atte bi ci mbir yooyu ci diir boobu muy nekk Ndar nag ci la woy asma ci la mottulee woy bu mu tàmm asma wala badar yi mu tàmbali woon ba mu tàmbali woon ca kokki foofu la ko mottulee foofu ci diir bi mu am Ndar ci la taalife ñaari muqaddama fi salaati ala nabi sëriñ bi nee na diir boobu daje naa fekk loo xam ni duma ko wax kenn ngir teggeenu sama diggante sama borom ndax loolu yarub suñu borom la wa dalika tarbiyatul hayy alladi la yamut ginnaaw bu àtte bi jàllee sëriñ bi wax na ni bisu alxamis laa fa jóge ginnaaw bu ma jógee ci àttewukaay bi jógee ci commandant ci gouverneur bi bisu alxamis di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru rabiul awwal mu dugg ci train bi dem Dakaaru wax na ni Dakar ma nga fa àgg jëkk jant bi sox bis boobu sëriñ bi dafa wooroon noonu la ko sëriñ Mouhamadou Amin nettalee sëriñ bi nee ñu dugal ko ci ak kër mu tàmbalee waaj ngir dog ak bëgg a julli timis ndaw fekk ko fa ni ko ñëwal wuyu mu daal di jóg ànd ak ndaw loolee nee na mu yóbbu ko ci néeg boo xam ni wal iyaasu billah ndax dafa lëndëm tëriis tàng lool ba noppi xeeñ waaye sëriñ bi nee na bi mu gisee musiba mu wàcc ci moom jóge ci yàlla mu xam ni nag menn pexe amu ci mu dul dellu ci yàlla ci muñ ak nangu dogal bi ak sant suñu borom ndax li tax muy sant mooy nattu bi mënoon naa ëpp lii ginnaaw fii la yam rek sant ci war sëriñ bi tàmbali di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nee na guddi googu la dundal ci jàng suratu baqara ak ali imran di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla leeral ab dënnam mu dal xelam dal ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ala bi dhikrillahi tatma innul qulub nee na sama guddi tey ci yàlla sëñ bi muy wax ci kooki sabab génn gi ak néeg bu lëndam boobu ñu ko dugal ci lay wax bayit yi nafa li gayrillahu fi ndakaaru kulla adan li jarrahu makkaaru ida dakartu dalika almabita wa dalika alamira walthubuta taarat ila aljihadi bil armaahi nafsi walakin dabba an ilmaahi neen saa bu ma fàttali ko panaan moom yi fàttali ko buur boobu yi ak saxwaay boobu yi sama bakkan li mu may woo jëmi mooy jihaar ak ñoom ci ay xeej waaye nag yonente bi moo dox sama diggante ak jihaad sëriñ Mouhamadou Lamine mi ngi nettali ni sëriñ bi ne dégg na sëriñ bi di wax ni koo kii nga xam ni moo gënoon taxaw ci génne ma di nga xam ne moo tax may wax noonu ni bay roowee fa mujj nee na ko bi ma nekkee ci géej gi damaa dégg ñu ni dañ koo mere moom itam ba xool ba xam lu ñuy def ci mbiram bañ demee ba ca mujj ga ñu gis ni dañ ko war a tumurankeel moom itam nga am benn waay bu ni kii kay ginnaaw bu ngeen ci dee def dara yóbbu leen ko ci sëriñ boobee nga xam ne moo ko tumurankeel la génn moom itam nañ ko yóbbu nee na xalaat boobu ñu dëppoog moom mu doon tiis wu bàyyi ko ci yàlla jëm si ci waajoo ji nga xam ni day mel ne lu toll ni lam liggéeyoon rek pay gi tàmbali naa feeñ ci moom ci àdduna ndax moom itam dañ ko mere tumurankeel ko sëriñ bi neen yëgu ma lu dul ñu ne ma kookee muy commandant boobee mi ngi fii ci mi soriwul ci jasiira bi mooy xaj na benn muy Maayomba mu am fa ab diir di ma nëbbutu ne na ngir ragal ak am kersa
waaye nag lépp daana wax commandant bi ñu ma boole naa ko nag na nga moytu sëriñ bii na nga ko moytoo def lu ko naqari ndax lii ma dal kat moom mii moo ma ko teg ni ko fexee ba su digganteeg moom boo ci doxalee dara lu li nga ko war a jox li war weer wu ne li nga ko ci war a jox nga di ko jox nee na loolu sabab na commandant boobu yi ñu ma boole foofu ci dun boobee mu ju sedd ba mel ni glace jafe-jafe yam amoon it dafa wëlbatiku doon ak jàppande nee na nag bi mu ñëwee ba la mu tàngaloon yàlla seralewaat ko ci moom lañ ko delloowaat fa mu jóge woon ginnaaw bi lañ ko tumuraanke mu dem xaay googu la ñuy wax ni benn bambara moo ko fa njabar mu feebar ba foofa la faatoo moom commandant boobu loolu nag la yàllay terale ay wàlli yoon ci di yëkkati ay soppeem waaye noonu it lay terale ay wàlli yoon ci toroxal seeni noonu ak delloo leen suuf delloo leen gannaaw sëñ bi naan bi ñu xëyee nag lañ xëy bisu àjjuma di bis bi jëkk ci rabiu saani jëm ca gaal ga wax na ni ma dugg ci gaal gu ndaw boo xam ne ci lañuy jaar pour dem ci gaal gu mag loolu mooy looco sëñ bi naan bi ma àggee ca gaal ga waa gaal gi dajeeg man ci kanam yi ñuul kukk ngir seeni xol daf doon baj-baji ngir ragal gum ragal ahlu badar ñi ma àndal waaye ma itam gestuwuma leen ngir xam ne sama borom man mii la àndal sëriñ bi nee na foofu la tàmbalee di way xasida gum tënke wa fawwidu amriya ila allahi inna allaha basirun bil ibadi xasida gi mi ngi tàmbalee ci widaadi li rabbi man taala an il adad wa hamdi lahu iz kaana lii wa huwa du madad sëriñ bi nee na ci digg gaal gi mbooloo mu bari fekk nañ ma fa ci ay murit di jooy mbooloo mu ko fa fekk Cheikh Ibra Faal ci la bokk sëriñ bi nee na gaal googi yenn na fa bëccëgub lëmm ak guddi yenn na fa fanaan ci Cheikh Ibra moom yi ak gaal gi ci la sëriñ bi waxee bay di allamani arrahmanu fi safina bi annani xadimu del madina mu ni sama borom xamal na ma ci biir gaal gi ni man mi kuy liggéeyal borom madina la wa qaalat safinatu lmumtalia qaylulatan maa almabiti bilfia nee na gaal gi mu ngi fees dell waaye dafa yendu fanaan ànd ak kuréel bi mooy dañ caa yendu fanaan ci wa jaahu fi fulkihi almashxuuni muriduhu aya fatan mumxuuni nee na gaal googu yi ab taalibeem fekk na ko fa muy jëmmu juñu nattu wa waddaa al muridu summa rajaa nee na foofu la taalibe boobu tàggu dal di dellu ila al jazirati bi qalbin wajia delluwaat ca biir dëkk ba ànd ak xol bu metti nag waaye nee na murid boobu sëñ mat lamin nee na murid boobu muy tudd Cheikh Ibra Fall la ci jublu sëriñ bi naan bii gaal gi ba tey am na jëmm ju ko ca fekk bëgg koo laabiire di ko wax ni ko am na benn commandant bu yees buñ fi indi bu jógee Europe boo ko bindoon bataaxel xamal ko ni ko li ñu laa tuumaal dañu laa tooñ mën naa mu delloo la ci sa kër ak sa njaboot sëriñ bi nee na waa ji di ma sonal ba xaw maa jengloo ma jël daa ji ak xalima gi waaye bi ma demee ba bëgg a bind bi ma bindee wenn bind képp ci la ma ab xitaab jógee ca sunu borom mooy ilham loolu dafa bari loolu lim ko daan dal ay ilhamaat moom sëriñ bi nee na benn ilham dikkal ma ne ma ndax da ngay yëkkati sa aajo jëme ko ci mbindeef ni yow bàyyi ma fi nee na ma tiit am kersa daal di far la ma bindoon nee na waa ji ginnaaw bi sonal na ma lool ma ne ko dee loolu jaru ko ci mbind moom yi mu bindoon loolu yi bëggoon a def loolu yi ko waa ji wax ak fargam ko far ci la wax bayit yi wa talaba alladi al amiru arsala maa alxadimi naasihan an yursila barawatan ila amirin qadima min ardihim wa maala summa nadima summa maha alxadimu ma qad kataba summa lahu xutiba samma biktuba wa kataba alqasidata almaqbula li dikri man yara bihi sabila
muy xasida giñ tënkee wa ufawwidu amri ila llahi inna allaha basirun bil ibad. xasida googu nag suñ daan ko tàmbalee ci wajjahtu xatti ila al maliki lil ardi was samai wal muluki. sëñ bi nee na bi ma saxee ci gaal googi te booba nattu bi ma am fitna ku ñu nattu ku ne yees na sama nattu ndax boobu maa ngi génn jóge ci sama njaboot jóge ci samay mbokk jóge ci génne ci samay kër. nee na bi ma nekkee ci gaal gi waa gaal gi di ma wër di yéemu ci samay wax ak samay jëf. nee na borom gaal gi bi mu xoolee benn bataaxal boo xam ni commandant bee ko yónnee gouverneur bee ko yónnee dafa daal di mel ni ku mer mu tar. nee na boobu man maa ngi wax jub mu daal di joxe ndigal ci ni ma génnee ma ak samay bagage yóbbu ma ci beneen néeg gannaaw buñ ma dugalee ci néeg boo xam ne la ma tànnoon lépp fekk naa ko fa ñu génnee ma maag bagage bi ci néeg boobu yóbbu ma ci néeg boo xam ne dama faa mel ni ab néew ngir xat. wax na ni néeg boobu am na fa ay fan buy julli day taxaw. kon gaal gi mi ngi départ bisub gaaw di ñaari fan ci weeru rabiul awal ndax ajjumal fa yendu fanaan gaaw di ñaari fan ci weeru rabiul awal mu départ. sëriñ bi nee na kenn ku nekk ñoom di ñëw di saboote di reetaan di dem ba aw nag ñu mel ni ko toñal ci am mbedd su sew aw nag war di jëm si ci moom ñoom ñëpp ñuy xool kenn ku ne jàpp ne dana def ci man lu ñaaw waaye sunu borom def mu mel ni dañ ko saxal ay laaf mu jàll kenn xamul bopp fi mu toll xamee sul ci moom dara. sëñ bi nee na juróomi ay fan am naa ko di julli di taxaw. nee na borom gaal gi tikkal ma ci tàggatu suñu borom ni ma yow dañu laa tooñ daal di joxe ndigal ñu génnee samay bagage yóbbu ko ci beneen néeg bu mucc ayib. naka noonu it suñu borom tàggatal na ko fa benn xale tubaab benn waxambaane tubaab mu ñëw di ko liggéeyal ni ko murid yi liggéeyal ni ko taalibe yi liggéeyal tubaab ba futti ko ñëw di ko liggéeyal moom. sëriñ bi nee bi nee ba àgg Conakry am na benn waaye bu ko fa fekk koo xam ne sëriñ bi ab mutanassir la ko tudde mooy koo xam ne tubaab yi dañoo lekk ab xolam ba mu jeex tàkk te du bàyyi lu ñaaw mukk. boobu maa ngi yor alquran mun ma góor gi jox ma téere bi nga yor. nee na ma jox ko téere bi di xool lan la sunu boroom di àtte sama diggante ak moom. lam jëkk a jàng ca téere bu mu ubbee mooy bashiril munafiqina bi anna lahum adaban alima alladina yattaxiduuna alkafirina awliyaa min duni almuminin. noonu la jànge ba àgg ci walan yaj'ala allahu lilkafirina ala almuminina sabila. sëriñ bi nee ma xam ni li jëkk ci aay yépp ci kawam la dal moom képp mu jug aay it man mi maa ko man képp. nee na mu bokkoon ñi may sabote di ma weddi. ginnaaw bu jotaay boobu jàllee nag nee na la benn salum ñëw fekk ko ci biir gaal gi nuyu ko yëkkati addiye am solo jox ko ni ko dama dégg ñu ni yaa ngi ñëw ci gaal gii ñu jëmee la Gabon loolu moo tax ma ñëw ngir siyaare si la bëgg nga ñaanal ma yàlla te dénk ma. sëriñ bi nee na ci jëmmu jooju ci laa dégg turu Gabon ci laa xamee fañ ma jëme. nee na ma ñaanal ko yàlla ndénkaane bi mu sàkk woon ci man it ma ne ko xamal ma ne ko li ma lay dénk de mooy nga xam ni foo mën a nekk na nga xam ni amul benn buur bu dul yàlla. xam-xam yi am njariñ yépp ñi ngi daje ci laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. nee na ma firil ko ci wax ji bay yi laa ko defal firile ko maanaam laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah mooy fa kullu di tawajjuhin li gayri man lahu al umuru wal baraya fi zaman fa laysa da tawajjuhin li faida wa nafsahu li baabi naarin qaida wa man tawajjaha lahu bi gayri ma ata bihi man istafa mukarrama sayyiduna
muhammadun salla ala fi alihi wa sahbi man abda ula fa abadan la yaxtawi gayra nadam yabu bin naari wa zallatil xadam. nee na mu sant yàlla daal di delluwaat ca dun ba. sëriñ bi nee na ma ne ko képp ku jóg jëm fudul ci yàlla mi nga xam ne moom mbir yépp ci loxoom la nekk mbindeef yépp it moo leen moom ku jóg jëm fenn fudul ci yàlla moom di fa nga jëm amut njariñ te sa bakkan it yaa ngi koy wamat jëme ko ci buntub safara. waaye ku jóg jëm ci yàlla it te jaare woo ko ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi lu dul ak rëccu doo ko am te da nga safara it lañ lay faye ak tarxiisu ndëggu. kon loolu li muy tekki rek mooy kuy wut dara boo ko wutewut ci yàlla doo ko am, kuy wut dara ci yàlla boo ko jaarewul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko am. te ñaar yooyu yëpp nag lu ci ne safara képp lañ la ci faye muy wut lu dul yàlla ak wut yàlla jaare ko ci fudul sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon Sëriñ Tuubaa ak taxawaayam ci sunna, taxawaayam ci xañtu sunna si yonente bi, taxawaayam ci bañ biddaa, taxawaayam ci saxal tawxiid diggante ma boroom dafa feeñ ci ay waxam ak ci jëfam, ci bi muy jaxasoo ak bi muy wéet ak bi muy wettaliku, ci biir fi mu dëkk ak bu tukki. waa jooju nga xam ni moo abboon téere bi yam ci aaya yooyu ci la sëriñ bi waxe bayit yi naan su martaxal na fi safinati ila jaziratin uniltu xawlaha ila wa indaha laaqaytu man jaaraani li talabil muna min alnasrani wallahu li kashafa amrahu bila taraddudin wa bacdahu laaqal bala summa madaw xata ila jazira raisuha iblisu dhul jazira. nee na ginnaaw buñ laxase ci gaal gi dem ci benn dun boo xam ne yàlla may na ma fa xéewal, waaye foofee ci dun ba fa daa dajeeg koo xam ne day rawanteeg man ngir di sàkku ay bëgg-bëggam ci nasraani, waaye yàlla wuññal na ma mbiram ci lu dul benn déng-déng ginnaaw bi it mu daje ak i balaa ak i musiba. suñ bi wax na ba tey ni am na jëmm joo xam daa ware Conakry, daa yéegee Conakry te xamut ni maa ngi ci bañ jege garam ba sax nee na mu jekki-jekki ni yunnu ci néeg bi ma nekk. nee na nit ku ñuul la jaar ci sama tur ni xanaa kii du diw. sëriñ bi nee na ma xool ko mooy ma dégg naa sama mbokk moo fexe ba jàppalu la, moo la jàpp mu la andi fii ngir li la si talibé yi di fonk ak di la koppal ak nangam. sëñ bi nee na bi mu tàmbulee di wax dama saboté la gaal gi sab gu xumb te mooy klaxonné mu dem di xaar bëgg bu kàddu gi daggee mu dellusiwaat, waaye kàddu gi bi mu daggee la gaal gi teer mu wàcc foofe bokk ci ña fa war a wàcc. loolu la sëriñ bi wax ci bay diini hadiyati safat la daa Conakry lil Mustafa al maahi bila manakiri barra anillahu la daa Conakry min kulli jalibin ilal manakiri azhaba anillahu fi karam basa qablu mubarisi wa anni xal basa. loolu sëriñ bi wax naan sama hadiya sell na ca Conakry, wax ne yàlla seetale na ma ca Conakry ci lépp luy yóbbu nit ki ci lu ñaaw. wax ne yàlla ca garam basa ca la ma sori le ka doon lewtoog man mu daal di dem. addiye jooju ma wax it sëriñ Madu Lamin nee na dégtal gam dégtal waaje maanaam laa ilaha illallahu la ci jubluwaaye jubluwut hadiye ji ko alal ji ko wàj jox, loolu mooy hadiyati safat. daw ma yet sëriñ bi nee na romb nañu fa mu wax ci karaama bu yéene bu xam ne yàlla da ko koo terele. ndax nee na damaa génne benn biteelu misk bëggoon cee wis sama yére bëgg cee wis téere yi ma yor. nee na ñu ilham ma ne ma sànni ko ci géej gi. nee na ma sànni biteel bi te déng-déngiwu ma. nee na bi gaal gi teeree mbooloom jullit ñëw di ma nuyu, ñoo xam ne maa dégg ñëw di ma nuyu si, kenn ku ne ci ñoom bi ma nuyoo wala boog ñu ëpp ci ñoom ku ma ci nuyu rek yëkkati nga biteelu misk jox ma ko. loolu la ci sëñ bi wax ne daani rahimu inda daawumi lahu bi ma agna